barke borom Tuubaa wajal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xarbi arsida salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki murid yi ak mbokki Baay Faal yi noonu leen di nuyu baax di leen siyaar te di leen baalu àq waaye di leen baal te ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal ñu ñaan itam ci barke ku baax ki borom Tuubaa lépp loo xam ne jot nañ ko fee jàng ci ay xasida rek wala ci ay zikrullah wala ci lu mu mën a doon ci salaatu ala nabi yëpp saa borom nangu ko te jot la yool bi itam sunu waajur yi nga xam ni ñoom ñoo ñu fi tax a daje di beral ak nuyu bu baax a baax sunu sang bu baax bi Serigne Talla Fall Ndar di ko ñaanal saa borom guddalaw fanam te wéral ko ñi tubaat baax itam ci kàddu yi nga xam ni moom la ñuy yëkkati ci sunu kanamu jëwriñ yëpp rek muy kàddu yoo xam ne jëmm ji ko yëkkati moom wax dëgg yàlla lott na ci lool waaye da di kàddu ndigal waaw mu mel ni itam waa daare ëllu xasida rek ñoo teewoon ci jataay bi waaye itam ci teewaay woo xam ne dañ cee boole ngir sargal sunu jàmbaar ji te yéene yooyu bàyyikoo ci kenn ci mbokk taalibe yi muy jëwriñ Sëriñ Wàdd Ngeer te ràññeeku lool ci murid yi ànd kook mboolem murid yi nga xam ne ñoo féete ci liggéey bi rawatina sunu jëwriñ ju baax ji nga xam ni mooy Sëriñ Pa Maguette Diouf. am mbégte bu baax tey ñaan yàgg nañoo gestu di la gis suñu xel di dal loolu yàlla na sax faw ñoo ngi siyaare waat mbokku taalibe yëpp jëwriñ yi sëñ Murtala Jaabi ñoo ngi siyaare kon lii moom jëf la joo xam ne initiateur yu jëf ji soxnaa ma nga nee toog soxnaa ma nga nee taxaw muy sëñ Wàdd Ngeer kon jëf na jëf ju rafet waaye jëf na ànd koog waa ahlu xasida ngir sargale la ko kon li ci jiitu rek mooy moom ci boppam moom sëñ Wàdd ñu ngi koy jaajëfal ndax xam nañ sa diggante ak moom ak sa diggante ak murit yëpp moom mu bokkoon ci ñi ñu tuddee ay invité d'honneur mu toll ba Maroc mënoon na rek yem ci yabal ak njabootam ñu ñëw wala ñun bu ñëwee mu mat wala mu woo la téléphone waaye màndarga mi moom doy na sëkk kon am nañ ci mbégte jëf gi ñu ko jëfit moom jëf gi mu ko jëf mu jëm ci yow wax dëgg yàlla dañuy jéemantu mooy li ma wax ci groupe bi sànq dañuy jéemantu di jéem a dabu di la fay bor buñ mënta fay bu ñu wootee yaa fay njëkk yaa fay mujj maanaam def ko ñu wax ko moom aayut ndegam lu baax la waxtu wuñ ootee yow yaa fay njëkk yow yaa fay mujj jàngkatu xasida nga waxtu woo jàngee muriti daanu bu la neexoon aj say mbagg bu la neexoon laaj paas bu bari door a dem te ko nit ñi jox la ko gis nga keroog ku taal bi nga yëkkatee micro bi kenn mënatul a téye boppam te du foofu rek ñu gis ne saa woo saa di nga bokk ci ñu mujjee jàng te musoo koo kaas je parle en toute connaissance de cause musoo koo kaas rafetal nga jëm ci ñëpp mbooloo mii toog ku ne xam ne ne sëñ Touba rek ka leen ñor waaye li leen yëkkati ci sëñ Touba mooy sa diggante ak ñoom ni muy mel mën ngaa lijjanti lu ne waaye bu murit uy see la nii yombul nag nit ku baax nga yow yaa oote moo tax ñu wax ko nit ku disponible nga ku bëgg sëriñ Touba nga waaye ku mën a rafetal nga jëlale naa rajo yeeg yi ngay jëf ci sëñ Touba waaye jëf ji dina dem ba tollu foo xam ne man maa ne na xaar leen léegi mu am koo xam ne élément déclencheur lay doon buñ ko ooyee dina jëf ba jëfaaleel ñeneen ñu jëfut lu dul benn du ñaar du ñett nga yónnee ñi bu ma leen laajee luñ laaj rek da nga koy doublé ba noppi booy ñëw da ngay indaale buñ ootee bés da ngay jógee ba Touba boo ñëwee li ci gën a yéeme mooy da ngay ñëw am na boo xam ne yaa sëñ Maxtaar Baaxu mii yéen a ànd ngeen nekk ci bâche di bâche sëñ Touba rek ngeen ko doon defal waaye sedd na xolu murit yi damaa dégg ci mag mu ne ku liggéeyal murit yi ku liggéeyal sëñ Touba murit yi la war a fay gi nag du fayuk àdduna du jaza du sawab waaye mooy jëf ju rafete nii ak yeneen yu ko niw ndax sëñ Saaliw ma yar daana wax ne sa laaw bu ma seen ngeen jëflante teraanga ba ñëpp ne da ngeen di yàq kon ñu ngi lay wax jërëjëf si ni nga àndee ak murit yi damay wax ci tuuru murit yëpp ci képp ku fi nekk nag muy jëwriñ ñangar di kummunti doon rek sa diggante ak nit ñi rafetal nga ko
man bi nga may wax bis bi damaa jàppoon ne Jurbel nga koy oote waaye boo ko oote woon Jurbel it nit ñi ñëw ndax li nga leen ji waaye li nga ji sëñ Tuubaa la kon ñoo ngi lay jaajëfal di ñaan li yàlla na ràpp te nga ràppal ko te yeneen ñi ngi ñëw insha allah ñeneen ñi ngi ñëw wax lu ñëwagut nag daanaka mën naa ñàkk waaye yéene nañ loo xam ne dañ koy wax ba pare garder ko jalousement dox jëm ci yàlla na nga fi yàgg yàlla na nga wér lii yàlla na ci ay ngërëmi Sëriñ Tuubaa bàyyi ko bés bi yàlla na gën a yaatu ba kawe njort képp ku fi toog ku fi teew rek yàlla na aajoom faju sëñ Wàdd miit maa ngi sàkku murit yëpp ñaanal ko ndax daa suri mel ni ku jege c'est l'absent le plus présent te lu rafet rek lay def lu rafet rek lay wax mook soxnaam see saa borom may leen njaboot gu barkeel ñu doon ay murit c'est-à-dire c'est soqorloo ni asamaan ak suuf yàlla na leen ko yàlla defal kon tuuru ëhlu xasida mi ngi noonu ànd nga ak ñoom soxna yaa ngi nii teew boo àndee wutoon ak ñoom noonu duñ fi ñëw wala bu ñuy ñëwee dinañ la cof waaye kenn mënu laa cof nit ku baax nga maa ngi daane foofu kàddu yi di ñaan saa borom dimbale ñu bu bés bii képp ku fi teew ren bu déwee ne yàlla na nga yëg yokkute yàlla na nga yëg yokkute ci barkeb xasaayiti te liñ koy defal da koo jar lool muy xasida yi sëñ Tuubaa yi xasida yi li ñuy wax naan la dernière chance de l'humanité fi mu toll nii xasida yi mooy la dernière chance de l'humanité humanité bi yépp sëñ Muntaxaa xanaa xamoo ne dégg sëñ Tuubaa sëñ Muntaxaa ko def dem na ba xam ne benn bunt moo tijjeeku mu yërmande yàlla bu yàlla amoon numéro téléphone la nit ñuy wax ndek yàlla am na numéro nit ñee ko xamul mooy xasida yi sëñ Tuubaa yi boo nee cokk-cokk boo ootee yàlla uyu foo ko kuppum baatre xasida yi c'est la dernière chance de l'humanité salimtoo mi ne la ahdaay turan mante jaay li rabbi wa baabullah mi sëñ Tuubaa nee na maay buntu yàlla ku ma raw perte nga te fàddu na suñuy bët te mooy xasida yi te lépp la mën am lu murut kon jëlale naa ñi koy jàng aram na sax ñu tufli ci ay toilettes ñi koy jàng aram na sax ñuy waxantu sëñ Saalum dem na ba naan salaaw dee leen waxantu lu ngeen waxantu rek saa borom defal xasida yi lépp mbind muy defar mbind muy yëngal aras mbind muy yëngal kursiw mbind moo xam ne boo wéetee ca biir néeg di ko jàng yëg na yaa ngi dem ci yàlla mbindum sëñ Tuubaa xanaa xamoo ne Sénégal seen manque de chance mooy li fi sëñ Tuubaa nekk ñuy tudd sëñ Tuubaa di tudd kenn newul ci wet kenn sëñ bi rek sëñ Tuubaa kenn newul ci wet xasida yi dama am benn mbokku taal bi daa jël xasida gi lam ko def ko ci poosam day ñëw di summeeku ne man de di ma sonne xam nga lu ko xasida gi wax masema man bi nga lemoon ba Tuubaa lañ ko mujj yóbbu ndax daa mel ni ku jël am nañ ci ay exemple yu bare faydul xaniyul muxni xasida ak sëñ Tuubaa la képp ku ko am boo ko defee ci sa jiba loo uti am ko billahi lazi la ilaha illa faydul xaniyul muxni la xasida gi tudd képp kuy tukki jëlal sa xasida def asiru mahal abraar ina asiru defal ci sa jiba dem fu ay agresseur nekk jëlal asmaawu ahlul badrin nga def ci sa jiba demal boo leen rombee miik la ñuy def ak yeneen mun nañ fee fanaan bu bër set di wax ci xasida yi te jeex loolu nag parenthèse la woon rek ndax feccukat munul muñ ay ndënd kon sëñ bi nga teew ñuy wax daanaka xaw naa xoromu ndeysaan ñoo ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér sëñ Giraan ñoo ngi lay ñaan ñooy sant sa teewaay naam sàmb bég nañ lool dañoo nekk murit yu xër waaye ñoo ngi santaat bu baax a baax sëñ bi kon ñoo ngi lay dogal ngànt ci kàddu yéeg ci lépp xër rekk ko waral waaye yéen ñëpp jàmm moo ko waral waaye yéen ñëpp dégg sëñ Tuubaa moo ko waral ci buntu xasaayiti kon daal ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum maa ngi tuub bu baax di jégalu kàddu yi bu baax a baax kàddu yéene la ak kàddu xol yoo xam ne maa ngi ko takkee Tuubaa ba fii ci jëmm ji muy sëñ Saaliw waaw nga xam ne man lott naa sax ci mën a wax ci moom ngir jege gi ma jege ndax nit koo xam ne bi nga dalee ànd ak moom ba léegi daanaka ëpp na fukki at
ñu xamante woon Xelkom jamonoy 2015 ba léegi ñuy ànd moom mi de mën naa kitaabullaahu ci yàlla ne man ak suñ Matar Baaxum mii amul kenn ku ñu gën a xam suñ Saaliw mii man ak suñ Matar mii waaw amul kenn koo xam ne gën nañoo xam suñ Saaliw mii muy jëmm joo xam ne maanaam yéene ji nga xam ne am naa ko ci moom wala yéene ji nga xam ne mbokk taalibe am nañ ko ci moom lot nañ sax ci man ko wax leen ndong laay dagaan ci mbokk taalibe yi mooy ñu ñaanal ko suñ borom musal ko ci cat ñu ñaanal ko suñ borom musal ko ci làmmiñ ba fépp fu mu bëgg a yegg ci liggéeyal Sëñ Tuubaa bii mu yegg fa loolu kese laay dagaan ci jotaay bi ndax loolu bu amee moom pas-pasam ak yitteem ci Sëñ Tuubaa mën na koo yeggale fu nekk billaahi wallaahi taala loolu mbokk taalibe yëpp mën nañ ci seede ku am pas-pas la ku am dogu ci liggéey bii muy liggéeyal Sëñ Tuubaa te xaaru ci dara jàng yi muy wër di jàng saa su nekk dañ ciy waxtaan maanaam ko Sëñ Saaliw di jàng yi war ngaa doxee nii comme ni gars yi di doxee waaye danaa ma Omar lu jot yomb ndax lii Sëñ Tuubaa dong laa ci liggéeyal waaw nga xam ne nit dana ko woo ay jàng sax maanaam la mu cay fere dana gàddu ay nit yóbbaale leen te la nga koy jox sax daanaka du ko tax a demee noonu nga xam ne kon kii Sëñ Tuubaa lay liggéeyal te fii mu toll nii maam dana ko romb jàll ndax da koo tarbiyewu ndax ba ñuy ànd ak moom boobu taroon na lool muy mbappat ci njàng mi di mbappat ci liggéey bi ba pare boole jàng ak liggéey ba pare li ma gën a naw ci moom mooy ak taalibe nga xam ne murit bu nekk war ngaa roy ak taalibe ci Sëñ Saaliw mi bu toogee sax du felenku laay ndax ak taalibe ndax ak yaram ak defaru jotaay bu mu toog du siggi xool nit ndax lemuy tànkam ba jotaay ba jeex du santé toogaay loolu dama ko jàngat ci moom ba tàyyi ci ay jotaay te man mënumaa wax ci moom ndax jege gi ma jege maa ngi bawoo ba Touba ñëw war a takkaat jug nii demaat ba Touba ngir jëmmam kon ñi ngi ñaan Sëñ Saaliw maa ngi ñaan bu baax fépp foo bëgg a yegg yàlla na fa sëriñ bi yeggale kàddu yi dama ko façon bi may jógee Touba ne foo jaar dinaa jël micro bi ndax daanaka jotaay yi sax gëj nañ cee teew waaw gëj nañoo teew loolu ci ay jotaay yàlla xam na ko waaw gëj nañoo teew loolu ci jotaay gëj naa dagg paas ngir dem ci ab jotaay yàlla xam na ko waaye dama ne Sëñ Saaliw bisam bii lu mu guddee man danaa dagg paas fanaani Kaolack xëy ñibbi te Kaolack gi laa dëkk sama kër bàyyi ngi nii waaye yëguñu sax maa ngi fi ndax damay takkaat jugaat bëgguma sax ñu xam ne ñëw naa Kaolack ngir jëmmam moom kon maa ngi jégalu lu baax Sëñ Saaliw maa ngi jégalu lu baax si barke borom Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi siyaare bokki daara jëpp ñu fi teew ñëpp tey jiital ci kàddu gi sëriñ Muntaxa Mbàkke suñu borom yàggal ko fi te wéral ko di siyaare bu baax suñu yaay ju baax ji nga xam ne suñu demee bay taxaw fi di fi jàng moom képp la muy soxna yaa ami kan ak njabootam gi nga xam ne moom lañ àndal jiital suñ Seex Balla ak soxna Ndey Mbàkke ak ñu mu àndal ñëpp ku lim juum di siyaare bu baax sëñ Taala Fall moom si Modou Abdoulaye moom si Abdoulaye Fall Ndar nga xam ne ñoom amuñu jot fu ñu dem rek Sëñ Tuubaa leen fa yóbbu di siyaare bu baax sëñ Biram Sàmb di rakk si nakk sa Sàmb mi ngi bàyyi ko fa Tuubaa sëñ Saaliw ko yar nga xam ne fu muy jóg di dem di moom tamit yombul waaye ba ñuy ànd ak moom boobu si nakk sa Sàmb mi ngi luyee néeg ca ñaari tili suñ ñëwee sëñ akasa dañuy bàyyi néeg bi man ak sëñ Biraan mi ak sëñ Saaliw Ngom male soo defee sëñ akasa dal ci kaw terrasse bi def benn baas foofu su ñëwee jàng fa juróom-ñaari muxaddimaat ak ñetti yaasin sëñ akasa tëj ko ñu dem ba déwén daanañ fa ñëw sax di jàngi kaamil sëñ Saaliw mais ma doon jàng kaamil bi waaye su ma soonee jàng kaamil bi day ñëw jàng ko ba dem te akasa du ñu yëg mu jigi nag mu ne ñooñu moom yàlla tax ñuy def waaye soxna yi nga xam ne ñoo def jëf ji di waa ahlu xasida man dama yaakaaroon ne dinaa dund ci àddina ba dee ma defal nit dara mu wëlbatiku di ma santaat man yaakaaroon naa loolu man du ma ko am ndax man lu may def rek Sëñ Tuubaa tax ma koy def bis bi ren mooy juróom benn at ñi di ko def waaye mosuñ koo yaatal kenn sëriñ Saaliw Mbàkke mii ne ci kawoon du suñ sëriñ jébbali ci moom ren la koy doog a yëg ndax li ko sabab mooy xam na ne jamono xat na te ku nekk amul jot ku la may benn temps ci jëmmam bàyyi na junniy temps yoo xam ne mi ngi toog di ko xaar sëriñ Saaliw mais ma ngi ci kurusam day fanaanee xoole at mi yëpp da koy woor kooku ku ko mën a toogloo ci baas di ko wax chaque at yàqal nga ko lu bari loo xam ne soo ko xamul ci digganteem suñu borom moo tax ñun dañuy doxee pas-pas rek noonu nañuy doxee moo waral ren nag ñu xam ne jamono toll foo xam ne ñii dañuy yëg ñii doon yëg
te am na ci ñoo xam ne ndeysaan dañ lay jege lool suñu yëgul sax ñoom mun nañoo xaw a kii ñu ne nañ ko yaatal far rek waaye ñu ngi tuubal borom Tuubaa bu baax sëñ Maxtaar mii ngaay mexe la jógee waaw sëñ Ibnoog sëñ Xaadim Jóob ak sëñ Seex ak ku lim juum sëñ Mohamed ña ngi jógee njaarim murid yëpp teew fi ngir jëmi sëñ Tuubaa sama jëmm taxut waaye sëñ Tuubaa képp a tax ndax sëñ Tuubaa moo ne man sëriñ bi ku ma jëfal taalibe yi ñoo lay fay waaye ku jëfal taalibe yi man maa lay fay yàlla ni sëriñ bi fay barke borom Tuubaa ñu ngi tuub bu baax parce que ne feeñal suñu yéene te jox ñi nga xam ne ñoo war a yeggale liggéey bi ñu yeggale ko ndax kat ak sant dañoo war ndax daaw ba ñuy toog fii di jàng dañoo luye woon ay rajo waaye suñ demee ba suñ borom taw feexal ni ba mën a am benn pôle wala benn baaful du suñu ñàmbaar liggéey bi ñuy liggéey Sëriñ Tuubaa moo ci teg loxo kon nañ koy santee borom Tuubaa bu baax te ñaan mu nangu jëf ji te ful ko ñi nga xam ne ñu ngi teew ci barab bi ñin lim ak ñin limul ñëpp ñu ngi tuub bu baax a baax te xam ne yëg nañ ñëpp te Sëriñ Tuubaa rek tax sëñ Ñangar Sarr ñu ngi leen di siyaare murid yëpp sëñ Xaadim Njaay ak ñëpp ku lim juum sëñ Abbaas ñu ngi tuub bu baax a baax barke borom Tuubaa